بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جلت قدرته وعلت، والصلاة والسلام على من شرفه الله بالرسالة التي ثمت، وعلى آله وأصحابه الذين هدى الله قلوبهم للإسلام فاهتدت، ورضي الله عن الأولياء المؤمنين الذين كان لهم في رسول الله أسوة حسنة. أيها الإخوة المؤمنون، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokki jullit yi fi daje yépp maa ngi leen di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw. bu loolu amul rekk àdduna tukki. waaw, mbooloo balaa barkeel dafay rax, day am mag, am ndaw, am góor, am jigéen. waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkkee woote, xale ya daw ñëw wuy si ko, jigéen ña daw ñëw wuy si ko, magu Quraysh yi dem toog ca pénc ma di ko jëw ne xale ya ak jigéen ña dong nga dem day wuuji ko mag ña xam ne kon nag ba boo ngeen takk seen bagage te wuti fu ngeen dem. waaw, ndax ndaw ak jigéen ku ñu njëkk wuuji gi te ñoom ñooy nekki mag yi ëllëg, kon bu defee ci ñoom li mu def ci ñoom ba ñu màgg ci seen kaw, yéen dootu leen xaj ci dëkk bi. waaw, fa tabaarakallaahu, kon yàlla na ko yàlla yàggal. ñuy jiital ci nuyoo bi itam fa tabaarakallaahu suñu kilifa yu baax yi nga xam ni ñu ngi fi teew tey, mu di le consul général ak ki nga xam ne ni moo topp ci moom, ñu teewal fi ambassadeur bi, teewal fi itam gouvernement du Sénégal yépp itam fa tabaarakallaahu di nuyu ñëpp nag. waaw, dafa guddi waaye bokkoon na ci li ma yéene woon tey, moo di su ma ñëwee dafa am benn tawassul bu Qaadi Iyaad def ci yàlla. dama waxoon ni bu ma ñëwee lu mu gàtt-gàtt danaa jox Alaaji Mbay mu jàng ko ma barkeelu ci, waaye comme guddi na te tàmbali naa ba noppi, xanaa su ma yeggalee mu barkeelu ci tuuti, mooy li ngeen di miin ñu di ko wax allahumma salli ala sayyidina muhammad. waaw waaw, allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam, salatan taduumu wa tabqa ila qiyaamil anami. wallahi waaw, wax nañu ni ku julli ñaari rakk te yàlla tax, boo paree nga jàng tawassul boobu ba mu jeex ci aajo, du fanaan biti. waaw, du fanaan biti. moom xasida Qaadi Iyaad boobu mag ñi fonk nañ ko torop, daawuñu nelaw guddi mukk te jànguñu ko. waaw, fa tabaarakallah. ñu nuyu ñëpp itam comme ni ko Alaaji Mbay waxe. li mu wax itam bu loolu amul rekk Sénégal tas, mooy mbooloom diine daje, murit yeeg xaadir yeeg tiijaan yi seq ko, su bis bu jógee Sénégal tas. waaw, kon nag na ngeen ci jàpp lu ngeen mën, yal na yàlla saxal leen ci, yal na yàlla may leen guddi tey ji ngeen yàgg koo def. fa tabaarakallaahu ñun ñëpp ñu yàgg ko fekkee. waaw, fa tabaarakallaahu dama fi ñëw itam pour rek wéttalante ak yéen. waaw, waaye gàmmu gi am na borom, Alaaji Mbay mooy borom gàmmu gi. waaw, yéen a tudd gàmmu. waaw, ngeen woo ko mu bàyyi yitteem ci ndigalu kilifa yi jóge Sénégal ba fii, te ku nekk xam na ni gàmmu buñ koy wax way moo tax. waaye dama fi ñëw rek pour sànnenteeg yéen ñetti kàddu. fa tabaarakallaahu mu nekk guddi gu nga xam ni nag
moo di guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla daf ko tagg ci alquran moom yonent bi taggaw ko ay maamam de taggaw ko itam jikko yi mu xam ci moom yépp benn jikko la ca tànn tagg ko ca. waaw bari na kuy jàng aaya bi te boo ko laajoon jikko boobu tey ban la du la ko wax mooy wa innaka la ala xuluqin azim. waaw mu xëy xëy wax yonent bi ni ko am na jikko bu nekk ci yow bu ma neex man yàlla. mu ni ko jikko boobu mooy lan mu ni ko yaa gën ñépp te mosoo koo wan kenn mosuloo koo wax kenn. waaw waaw mu ni ko ñi ma bind ñépp yaa leen gën. mu ni ko waaye mosoo koo wax kenn mosuloo koo wan kenn. waaw te lu ne ci suuf rek. waaw moo tax waaw waaye bu ñu ko waxee mu ni innama ana basharum mislukum maak yéen ñoo yéen a yam képp. waaw yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waahid dafa am luñ may déey rek ni naa leen ko yegge te mooy benn yàlla ngeen am. waaw kon nag faman kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. waaw mu ni nag kon nag benn yàlla boobu ku yaakaar dajeeg moom ëllëg na nga fexe ba bu mu la bokk ak kenn yow tam bu ko boolee kaneen. waaw noonu rek la toll fa tabaarakallah. su ko defee nag gàmmu ngeen tudd daayira. am na sax benn nit bu ma yónnee benn lettre bu yàggul ni ma waaw mënula fexe ba gàmm yi nekk benn parce que léegi ñaar la te dama ragal mu dem ba nekk ñett wala nekk ñeent. waaw ma ni ko bu ko entente lalee junniy gàmm mën na am ci turu yonent bi. waaw ndax liggéeyam moo yaatoo noonu. waaw bu fekkente ni division moo ko lal nag benn bi sax ëpp na. waaw waaw su fekkee entente am na junni gàmmu mën nañu am ci turu yont yàlla Muhammad. waaw ndax moom liggéeyam moo yaatoon noonu. waaw bu fekkente ni nag dañ ko def ngir déggoo di ko benn bi sax ëpp na. waaw su ko defee nag li ma fay waxtaane tey ça n'engage que moi. waaw ça n'engage que moi donc man maay wax loo xam ne nii xalaat bi ci man la jóge ku mu doy nga jàpp ci ku mu doyul nag nit liberté moo egg foofu ci lu ko doy mu jàpp ko lu ko doyul mu bàyyi ko. waaw dañuy wax nag ni ñàkk a déggoo ñaar a koy waral ku jëkk bi mooy ñàkk a waxtaan. waaw kon nag su waxtaan amee rek déggoo am. waaw walla ñi dem ba mu wóor la ni ñi déggoowul dañoo bokkul bëgg-bëgg. waaw ñu bokkul bëgg-bëgg nag mënuñoo ànd ba faw. waaw loolu la yàlla dogal ñaara fi nekk ku bëgg a naaw ni njanaaw ak koo xam ni raam ni mbët la bëgg mënuñu ànd. waaw njanaaw ak mbët mënuñu ànd. waaw moom nag njanaaw yi kese ñoo mën a ànd bu kenn ni fër ña ca def ni fër topp ca kawam. waaw wala benn mbëtti kese bëgg a ànd bu kenn raamee keneen raam topp ci sa kaw. waaw wante nag dafa am lu xew li xew mooy dafa jafe dem ba nekk mag ya nga paase yépp nga bàyyi ko. farata la de dafa jafe nag. waaw dem ba nekk mag la nga paase yépp nga bàyyi ko farata la de dafa jafe. waaw ndax Imruul Qays dafa dem ba magal jaaxle ci boppam ndax yamu tàmmoon ba mu dee ndaw te yu ci bare bari mënu koo bàyyi ba mujj gi nag
muy dindi di dindi ba mu def ñeent mu ni daal mën na bàyyi yi mu tàmm ni yépp ba mu def ñeent waaw jazaatu walam ajza min al bayni majza wa ajzaytu qalban bil kawaa'ibi muula wa asbaxtu waddactu siba gayra annani أراقب خلات من العيش أربعة فمنهن قولي للندامة ترفقوا يداجون نشاجا من الخمر مترعا ومنهن ركض الخيل ترجم بالقنا يبادرن سربا آمنا أن يفزع ومنهن نص العيس والليل شامل تيمم مجهولا من الأرض بلقع خوارج من برية نحو قرية يجددن وصلا أو يقربن مطمعا ومنهن خوف الخوت قد بلها الندى تراقب منظوم التمائم مردع امرؤ القيس دفني مجدكنا واو ما دال دي تاغوك ndaw nak ca Carrefour ba mu dem ma dem waaw waaye mu ni taqali komba def na ci man njaxare bu nga xam ne keroog waat naa ci yàlla ni tiit naa tiitaange joo xam ne defoon naa ni duma fanaan waaw ndax tàmm waaw waaw l'habitude est une seconde nature loolu la tubaab wax tàmm na la mu tàmm ba léegi nag mag dikk ci moom mu ni dina ko bàyyi mu ni waaye yëpp nag mën na leen bàyyi ba mu def ñeent ñu ni ko ñeent yi mooy lan mu ni bu jëkk bi mooy nee na ma paye samay nawle ñu daje ci bistro bi nee na jënd xeetu sàngara bi gën a foor ci sàngara yi nee na su ko defee cocktail lay doon nee na ñu faat ko ba mu fuur nee na ñu di ko awante suñu diggante mu ni boobu moom mënaguma ko bàyyi waaw waaw bu ñaareel bi nee na mooy ngawar waaw nee na fas naaru góor wi gën a rafet nee na ci dëkk bi nee na ma war ko nee na nga gis tànkam yi buy jam doj yi nee na doj yi fettax ndax doole waaw te nee na suñu rombee nagu njaay àll yi nee na dañ leen di tiitloo ba boo xoolee seen nag yi bët yi nee na nga gis mu taa ndax rangooñ ndax xamatuñu nan fan la ñuy jaar ba rëcc fas wi loolu yëpp ci melal mën nga war waaw parce que yooyu yëpp bu jëkk dañ la ko daan jàngal mu ni boobu moom mënaguma koo bàyyi waaw mu ni bu ñetteel bi nee na mooy toog ba guddi nee na sama xel dem ci jongoma nee na ma war gëléem ñëpp defe ni damay dem pour faji gàcce nee na ma dàq wuti dëkk boo xam ne dama fa amoon wëllëre démb ba gëjoon koo gis nee na ñëw di ko seet si mu ni boobu itam mënaguma ko bàyyi bi ko ñeenteel nag nee na dend ak sa njarbaat ba sa yaram tàng nee na sa xel dem ci moom nga fekk ko muy nàmpal waaye kersa gi jàpp na la parce que ku nekk xam na ni jariñoo sa jarbaat rafetul waaye nag nee na nga dema dem ba xamatuloo fan nga koy jaar nee na nga fab say tuñ nee na teg ko ca lex ba bu nit yëngoo nee na nga daw nee na boobu mënaguma ko bàyyi waaw su ko defee ma ni ko yow kat kon yi nga mën a bàyyi moom xaw ma lan la waaye yi nga mënul bàyyi moom benn baaxul waaw su ko defee nag yu jaddit na waslan loolu ma ci intéresse yu jaddit na waslan aw yuqarrib na matma adduna ñaara fi nekk waaw kuy beesal sa wëllëre ak dëggu yàlla waaw walla ku am lu sa bakkan tàmm waaw du dëgg de
waaye sa bakkan ko tàmm ba mënatuloo koo bàyyee ñoom ñaar nag léeg-léeg dañuy niroo léeg-léeg dañuy niroo te duñu doon benn waaw waaw kuy beesal wëllëre ak dëggu yàlla waaw ak ku dem ba sa bànneexu bakkan jóg nga am loo xemmem jóg di ko doxi ñaar yooyu dañu niroo te du benn waaw li ma leen ciy jox comme exemple mooy doj wi nekk ci diggu yoon wi nit ubbi buntu këram te su ko sësul ngelaw li ñëw tëjaat ko te bëggul bunt bi tëju mu dem gàddu doj ba ñëw sëse ko bunt bi moo ki fekk doj ba ca digg tali ba mu xam ni mën na fakkatal nit wala mu fakkatal fas mu gàddu ko dem yóbbu ko tege ko fu mu dul fakkatale jëf ji benn la mais intention yi du benn kii bakkan moo tax mu di ko def ka ca def yàlla moo tax mu di ko def du benn dañu niroo nag ndax jël bi benn la jël doj benn la waaye kële dafay faj bëgg-bëggam lu mu xemmam mooy bëgg na lu téye buntu këram kii la muy yéene mooy bañ jaamu yàlla loru waaw jëf ji benn la wante niroowu waaw su ko demee nag rek moo di nanu jéem a seet nan la ñuy def ba xol yépp nekk benn moo gën ci ñun moo gën ci réew mi moo gën ci njaboot gi yépp fa tabarakallahu su ko defee nag ci biir waxtaan daañu leen ci fàttali waaw xulawunu waaw dañoo fàttali ndax ci kàttanu yàlla li ñuy yëg mooy am na xéewal buy ñëw waaw waaw te li ñuy yëg mooy waajalu leen ko waaw ci kàttanu yàlla laa wax am na xéewal buy ñëw te li ñuy yëg mooy waajalu leen ko parce que su ngeen ko waajaloon yéen ñépp di ngeen nekk benn waaw te yàq nag baaxul waaw defar tabax moo gën yàq waaw yàlla ngi dogal famille bi tey ñépp benn lañu waaw famille bi tey ñépp benn lañu waaw li yàlla dogal mooy suñu maam bu baax bi alxaaji Abdul Aziz moo fi nekk tey yilif njaboot yi yépp waaw dafa am nag nu mu tërale ku fa ñëw te am soxla daara mu yebal la ci sëriñ Mansour waaw ku fa ñëw te am soxla njaboot mu yebal la ca Seyid Abdul Aziz Junior waaw ku fa ñëw nag te am soxla pas-pas mu yebal la ca Sëriñ Moustapha ca Ndakaaru waaw moo waral koo dajeel rek am na ku mu féeteel waaw waaye féete ba nag na ko yéeneen te jàmm lal waaw su ko lalul kat féete ba aada lay doon waaw te bu dëgg taxawee nag ñépp di jaam yàlla rekk di sang waaw bu dëgg rek taxawee féete aada la waaw ndax nit ñépp jaam lañu yàlla rek mooy sang waaw koo yaakaar laa la wax koo yaakaar ci àdduna bi yërëm nga ko bëccëg waaw kon yàlla mi ñu dul yërëm rek mooy sang waaw loolu la yàlla dogal su ko defee nag fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla dimbale nu ci waaw waxtaane nañu ko nag ci biir ay yoon waaw dafa tolloog am na ñoo xam ne nag amuñu waxi ruq lu ñuy wax ci biir néeg rek mën nañu génn ca mbooloo ma ni ko tay ñëpp dégg ko waaw fa tabaarakallaahu loolu moom sunu yéene la ngeen dimbale nu ci waaw fi zaahiri nag wal baatin
waaw su ko defee nag la ca def moo di daayira ngeen tudd waaw ci wàllu daayira nag ngeen tànn mustarshidin wal mustarshidaat Mouhamadunil Moustapha Sy di seen njaatige waaw kon nag man lépp lu ma ciy def ak fii yéen rek moom laay jàppale waaw te ñun kat lanu bokk yéen xamu leen ko xam nga ku ko xam góor gu baax ku nekkoon Tiwaawan ñu ko daan wax Cheikhul Khalifa radiallahu taala anhu moom moo xam li nu bokk waaw suñu Cheikh dafay def waxtu woo ko ne dama bëgg a def nangam wala la boo demee wax ko seen maam man duma seen kilifa dama bokk ak yéen kilifa waaw waxtu woo ko tàggoo dara mu ni la demal ba Tiwaawan nga wax ko sa maam parce que yéen dama bokk ak yéen kilifa wante man duma seen kilifa waaw loolu tax bi ñu demee ba ñu wax ni dañ ñu bëgg a dugal école tubaab waaw booba fekk na góor gi nelaw waaye booba jigéen jaa ngi dund waaw jigéen ja nag moo nanguwul waaw mu ni daal nañ ñu bàyyi ci daara ji parce que jiw du ñàkk waaw jiw nag fokk ñu tànn ko lu ko mooy boo jiyee lépp bu xar du sax buuse du sax waaw moo tax jiw fokk ñu tànn ko fa tabaarakallaahu Sëriñ Babacar itam moo nuy protégel boppam ci lu ma xam man waaw moo nuy protégel boppam ci lu ma xam naa tey mag ñoo xam ne ñu nga ca àllaaxira moo leen fàdd yóbbu leen àllaaxira ndax ñun waaw su ma neexoon mën naa leen di lim fii ba fajarta duñu jeex waaye nag jaru ko ndax li ñu fi dajale moo ëpp faratal loolu waaw fa tabaarakallah kon nag li am ba am mooy àdduna lu ne na mu meloon melatul noonu léegi lu nekk ni mu meloon melatul noonu léegi te ku la wax ni jaaxlewul rekk waxul dëgg waaw nitu yàlla yi jaaxle nañu nitu àdduna yi jaaxle nañu li leen jaaxal mooy lan mooy nitu yàlla yaa ngi ñaan nitu àdduna yaa ngi utiliser seen alal ak seen kàttan te mënuñu fexe ba àdduna bi woyof waaw te loolu li muy wone mooy ni yàlla kontaanul yàlla kontaanul waaw ku nekk nag yëg nga ci sa xol ni am na luy ñëw loolu lan la kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam waaw moo tax nitu yàlla yi yeewu yépp bu jamono mësee mel ni dañuy tëju waaw nitu yàlla yi xam jamono yépp bu jamono mësaana mel ni dañuy tëju la gën mooy su ñëwee ba taxaw ci Carrefour te jëlagul yoon nga teey waaw te àdduna bi li ko jafeel tey moo di kenn doxatul farata kenn laa la wax doxatul farata koo gis muy waaxu bu rëy di dem boo ko seet loolu la muy dox soo ko wutee foo ko delloo rekk ci bakkan la dellu waaw ndax dafa am benn farata bu nga xam ni mooy nday farata yépp nit xëy na ma dem ca marché ba wuti ceeb wala ma wuti dëlwin wala ma wuti tomate pour dundale ko sama njaboot te xamuloo sa bopp waaw te xam sa bopp nag mooy ndeyi farata yi waaw nit war na xam boppam
ba xam noy yi yàlla dogal mu war koo noy ci kaw suuf mu dog koo jël ñaata la waaw ndax noy yi boo ci génne rek dootoo ko mën a dabaatal waaw sa yitte nag war na egg ci xam sa bopp ba xam ci dund gi ñaata noy yi nga ci war a noy yàlla jël la dafa am benn xaleelu joolaa dina am ci mbooloo mi ñu ko war a fàttaliku boobu ñun ay xaleel yu tuuti lañ ca daara ja waaw Tiwaawan mu ñëw fa ñu joxe ko fa mu ñëw ñu yóbbu ko ci daara ji wante nag yàlla joxu ko xel mu ne ci daara ji ba yàgg fi lool te mënul fexe ba mokkal qul yaa ayyuhal kaafiruun mu ni daal ñaaraam bu mënul am xam-xam na wut barke comme yàlla joxu ko xel bu mu mën a wute xam-xam mu ngay dem sàkku ci barke nekk ca waañ wa ku bare añ moo lay xoosal sa cin moo la koy raxasal mooy bale waañ wi mooy duy mbànd yi mooy bale kund bi daf ko daan bale ba di ko lay ba benn poussière du ci am mu jigi xale yi mu tollool mbagg yépp jàppe ko dof mu ne ca loolu ba soxna sa sopp ko jël ko def ko comme doomu boppam di ko xottil di ko may ndékki di ko may añ di ko may reer waaw bu tilimee mu jël yéreem jox ko xale yu jigéen ñi ni leen nañu ko fóot waaw ñi ci xàmmeewu sax boo ne looy def mu ni damay fóot yére dof bi laay fóotti waaw waaye loolu yépp mu boole kook nag waxtu du ko raw waaw te bëccëg bu ne daf koy woor te kenn mësu ko xam ci moom mu ne ca loola ba xëy rek sibbiru ñu naan sibbiru bi soxna sa sonn ca sibbiru ba da daan wooyi docteur ba téléphoné leen ma docteur bi ñu wooyi ko mu ñëw sama xaleel bi docteur bi necca bu joxe tey comprimé bu ëllëgee mu pikiir necca ba ajjuma ci yoor mu xëy rek tane daldi yéeg ba ca kaw fekk soxna sa mu toog mu ni ko bii dey papa Alaaji Malik ak papa Xalifa ñëw nañ ba ci néeg bi ma tëdd nee nañu tey suñu jullee tàkkusaan ba noppi te nañu ma jël si soxna si ni ko tàngaayu si biru bi la rek mu ni ko yaay du tàngaayu si biru de te bu tàkkusaan jotee di nga xam ne du tàngaayu si biru tàkkusaan jot nit ñi julli tàkkusaan dem bisu àjjuma ba nga xam ni waaj pour de nekk xadaratul jumaa ba nit ñi nekk ca jumaa ja commencé seen wasifa rek mu dog waaw soxna si tàqalikook sa gom waaw te juru ko de waaw keroog soxna si jànnaxe na ba mel ni dafa xamatul ni yàlla moom nit ñi waxtu wu leen neexee jël leen waaw keroog waajum xale booba soxna ca sonn na caa sonn ba déem ji sax moo ko doon dagg di ko jël ñuy sang ñuy wax mu ni bu fekkoonte ni woon jigéen defand góor dagan na tey ji man maay defar xale bi keroog guddi googa ñu julli timis ba noppi waajal ko dafa mel ni dëkk bi yëpp ku ne dañ la woon ni la génnal sa kër nga dem ca rob ba waaw yonent sax su dee woon bisu keroog robam du mel noonu te amul xam-xam jàngul dara
waaye rek am na pas-pas bu wér ci digganteem ak boroomam yéene ñëpp jàmm di def tarbiya di ko sellal ba xëy nekk wali yu kaamil mag ñi di ñëw di ko seet di wax ak moom te nit ñëpp di ko wooye dof su ko defee nag dama leen daan wax rek ma fàttale leen ko waaw mag ñi gëm yàlla jaaxle nañu kilifa àdduna yi jaaxle nañu waaw Cheikh El Hadj Malick kat dafa am lu mu wax waaw dafa wax ni unaadi wa hal yajdi nidaau axil jawa hal iddahru yuctini muraadi wa ragbati mu ne waaye wa ma ziltu arjuha min allahi waxdahu fa in lam analha fa ya mararata aishati xam ni ndigam moom moo jaaxle te defu fi lu aaye parce que maag ñun waaw moo tax nag il faut que nag ñu xalaat di def farata bu jëkk bi te moo di li tubaab di tuddee le check quotidien bi nit ku ne séq war a séq ak sa bopp bala nga am contact ak le monde extérieur waaw